أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه سبيل الرضوان والتمكين bokk yi nu déglu te dina seetaan ci organes yu fasanti ko yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te tàmbali nuyu bi ak siyaar bi ci saahibul fadil Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko jaarale ci jëwrinam ji ko nekkal ci Daaru Xudoos muy Serigne Cheikh Mbacke Madina mi nga xam ne moo fi toog jotaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha di am mbégte bu baax ci daje gi ñu dajewaat ak kenn ci borom xam-xam yi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi te ñu xam leen ci xam-xam ñu liggéeyal Serigne Touba ci toolub xam-xam tey nag ñu ñëw ci barab bii ngir jotaayoo ak moom ci waajtaay yi nga xam ne ñu ngi koy def di ko waajale bisub Cheikhul Khadim bi nga xam ne moom la dëgmal mooy Isriina Muharram ñu ngi teew ci kanam Serigne Mbacke Abdourahman di ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu dëgëral ko te barkeel xam-xamam bi barakati Xaadim Rasul Serigne bi jotaay tey bii nag ñu ngi bëggoon a fàttaliku mawduu ba am solo ci mawduu yi nga xam ne ñu ngi koy waajale bis bi mu shukru intiqaali Cheikhul Xadim ila jawaari rabbihi asa wa jalla abxaaduhu arruxiyatu wal ijmaahiya maanaam ngir fàttaliku jële gi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha jële na ko Cheikhul Xadim ngir mu dëkkaale ji ak boroomam mi nga xam ne mooy aji màgg te aji tedd ci dundal gu mu war a dund nan lay dundalaat ruux yi ak ban njëriñ la war a mën a andil société bi ñu bëgg koo def nag ñaari xaaj incha allah xam naa kon dañ la jox sëriñ bi nga nuyoo ñu jàll ci laaj bu njëkk bi bismillah aouzu billahi min alsheytan arrajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyina muhammadin wa alihi ajmain waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh sëriñ Bachiru maa ngi lay delloo nuyoo di nuyu mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi topp di ñaanal Maulana Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne sëriñ bi ñuy fàttaliku ak ñibbiseem Tuuba moo ko fi teewal wuutu fi mag ñi ñaan suñu boobu dëgëral ko te sàmm ko waaye di ci ñaanal ak di siyaare it ni nga ko waxee sëriñ Cheikh Mbacke Madina mi nga xam ne moo fi wuutu Cheikh Mouhamadou Moustapha al xalifatul awwal jiite njabootu Daaru Xudoos gépp di ko siyaar di ko ñaanal suñu boobu dëgëral ko te sàmm ko di nuyu it mbokk yi nga xam ne yëpp ñoo am yitte ci dox ay jéego ngir yaatal fàttaliku bis bu tedd boobu ndax ay bind yu bari ak i fàttaliku ak i waar mën na caa jóge ñeel julit ñi waaye ñeel taaliba yi kon ñu ngi leen di ndokkeel di leen siyaar di ñaan bépp yëngu buñ ci yëngu yàlla na ko yàlla nangu te gën cee kawe ci ay maqaam ak daraja Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim mi tax ñuy fàttaliku waaye Cheikh Mamadou Moustapha mi ko woote woon it suñu borom gën ko cee yokk ay leer waa koy sëriñ Bassirou. jërëjëf sëriñ Mbacke sëriñ bi suñu laaj bu njëkk li nga xam ne sëriñ bi moo ko bëggaloon boppam te mënulu ko boppam mu dénkaane woon bu fi jógee Touba la mu intiqaalu Cheikhul Xadim ila jawaar rabbihi lan la mën a fàttali taalibe yi lan la mën a yëkkati ci ruuxu société bi ak njëriñ li mën a andi kon ñu ngi njëkkee ci njëriñ li nga xam ne mooy sëñ Modou Moussa jële gi mu jële sëriñ bi Touba jëfe ndigalam andi ko ci barab bu tedd bi muy Touba. waaw sëñ Bachiru xam nga Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim xéewalug suñu borom woon waaye jaamu suñu borom woon boo xam ne dafa ñëwoon àdduna am muhimma mu ko borom bi di saytuloo bu muhimma jeexee it nag dellu mooy fi sës muy ku xamoon loolu daan ko bàyyi xel junj ko ci ay mbir namit noonu nga ko waxee waaye taamu woon it Tuubaa gi nga xam ne yàlla ko tànnaloon bu ab liggéeyam matee nañ ko fi indi ak matu liggéeyam nag xew-xew bu rëy la ku feesoon jamono nekk umma ñu xëy gisatuñ ko ci ay gët lu rëy la waaye nag lañ ci gën a jànge mooy ne waajaloon na ko
ba yar taalibe yi yar njaboot gi yar goo xam ne bu làqoo ci seeni bëtit day teew ci seen xol di gën a tëbbu seen ruux ba ñuy gën a bàyyi xel lam leen batale moo tax ak jógeem fii rëyoon lool waaye nag jàngee nañ ci ne àdduna du kër jàngee nañ ci ne fii kenn du fi sax waaye jàngee nañ ci muñ ak dellu ci borom bi nga xam ne nii saa bu tar amee ñëpp dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un lam gën a wane mooy ñu mat ñoo xam ne ki gën a rëy ci seen bët gën a fees seen xol ñu xëy gisatuñ ko lu ne mën naa dal nit ñi xeetu sàlli wu ne waaye ñu dal as dal boobee sëriñ Mudu ñëwee te mag ñi xabaar ko fi sëriñ bi toll mu wóorlu ba xam dogalub yàlla agsi na tal gam àndal ak gëm yàlla ga ak wóolu ko doyloo ko ak xam ne adduna dañ fiy dund ngir jóge fi mat gam indi ba taxawu ko ba la ñam war a waxal mu wax ak ñëpp ba indi ko Tuubaa dara yënguwut loolu rek lu lay tekki waaye bi mu ñëwee Tuubaa it Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nettali lañu ko ca xutbatu wamshas lam jëmmal mooy ruu yu doon dund ñoom la sëñ waajaloon bañ jekk bañ xam kuy seen borom ak xam bu xew-xew bu mën a ñëw lu mu rëy rëy war nañ ko mën a dékku ñu indi ko Tuubaa ni mu ko tàmmoo woon li yàlla bëgg ku mel ne moom bu fi bàyyi ko ñu defal ko ñu def lépp ci dal waaye ñi ko sëñ Mat Lamin nettalee bi ñu demee bay waaj a noppi la fajar jot mag ñi daal di wax ne yaakaar Alxaaji Mbàkke bu sa nee moom kat moo ñu santoon fu ñu mën a nekk bu digal yàlla dabee ñu def ko dañoo bàyyi lañ doon def lépp noddu julli ba sëlmal del si àggale damay wax ne sëriñ bi booba la xam ne ab liggéeyam mat na ab defaram sotti na ndax bàyyi na fa ay nit ñu mat ñoo xam ne lu adduna yëngu-yëngu ñoom da ànd seenu dal doon ay nit ñu nite li yàlla bëgg ci ñoom ñu mën ko taxawe noonu lañ ko def jébbal ko boromam ci nañ ko santaane dellu njaareem muy xew-xew bu rëy boo xam ne widd la fa bàyyi waaye nag boo waajalee ay nit ñoo xam ne lu widd bi rëy rëy ñoom buñ dikkee danañ ko mën a dékku ndax xamoon nañ ne duñ dëkk ak moom ba faw ci zahir doon ci baatin nag moom mag ñi dañuy dem waaye seen jëmm dafay des seen ruux dafay des ndax ruux bokk ci li faatu ruux du dee juróom-ñaar yi nga xam ne dañu faatu ruux ci la bokk léegi nag ruux googu dafay des di tëbbu ñu sell ñi nga xam ne ba liggéey ba matee ci ñoom matal nañ ko te ña ngi ko tënku ñoom day tëbbu saa su ne yoonu mu leen tegoon day saa su ne mel na ñuy jàkkaarloo moom ba duñ ko sañ wàcc la mu bëggoon ci ñoom ngir bu fi jógee liggéey bi du buy taxaw ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di waxee du buy laal soofit ñoom ñu mën a taxaw ci liggéey boobu te loolu nag sëñ Mouhamadou Moustapha radiyallahu anhu ak ñi mu àndoon ci ay bokkam ak taalibe yëpp taxaw nañ ci gisug nit rek nit ku xam ne nii maanaa ab gisam soriwut li mu war a mën a jàpp mooy sëñ Tuubaa muñ gisatul ci àdduna moom tukkiteel àdduna la kon lépp daa war a tasaaroo lépp waaye lépp daa gën a jag lépp daa gën a tegu ci yoon mu ànd ak njaboot gi ruuxiyan dund xew-xew boobu ba li yàlla bëgg ñu def ko waaye tëbbaat ruux yi ba kenn ku ne gën a yeeslu xam ne la sayduna Abu Bakrin radiyallahu anhu waxoon ba ku tedd ki wàccee ne ku doon jaamu Muhammad dem na waaye ku doon jaamu yàlla nag fa inna Allaaha hayyun laa yamuut loolu sëriñ Moodu dund na ko ak mag ñi bi sëriñ bi làqoo ci seen i gën ñu gën a yeesal seen i pas-pas lañ doon def ci lu baax ñu gën ko yokk fu waxtu jotee luñ mën a nekk ñu bokk julli ji saa bu ndigal yàlla dabee ñu matal ndigal la li war jullit bu dëddu àdduna lépp ci nite ci mat lañ ko defee lijjanti ginnaawam ba lépp ñu tegu ci yoon mu des nag yoon wi war a dund ñu ànd di ko dund di yeesal pas-pas yi di taxliya njaboot gi waaye di leen taxliya kon mën nañu jàpp daal bu dee ci wàllu ruux moom widd biñ doon séenu ku mel ne Sëriñ Tuubaa bu ko bëj gisatut ba mu war a bàyyi fekk na waajaloon na leen ñoom ba widd booba dund nañ ko ci mat koo xam ne dégguñ ko saalit
dégguñ ko wax lu waxuwut nit jógewu fa ne ginnaaw sëñ bi dem na yëf yi yàqu na daal di féetal na ci la neex waaye dañoo gën a tegu ci yoon gën a xam ne sëriñ bi kat seeni bët la làqu waaye ruuxiyan mi ngi jokkoo ak ñoom ku ci nekk ci la nga war a nekk sëriñ bi xam na ko ku jàdd xam na ko kon mel na ne yar ba mu leen yaroon dañ ko gën a téye gën koo dund jaxasoo ko ak nit ñi ba yaatal wooteem bi ci foo xam ne mbooloo mul jax dugg nañ ci ñoo xam ne ginnaaw bu sëñ bi ñibbisee Touba lañ ci door dugg kon taxawaay yu mat yi ma ko waral sëñ Bassirou. jërëjëf sëñ bi ci fàttaliku bu am solo boobu kon day mel ni taalib bu nekk war na ci fàttaliku ne sëriñ bi da doon yeesalaat diine waaye ni sëñ Mbacké waxee ku ci dégg da nga xam ne bi ñuy waajal sëñ bi ba waxtu yu jot dañoo bàyyi lañ doon def jëfe ndigalal yàlla waaye man sëñ Mbacké bala may dugg ci ñaareelu laaj bi danaa am côté wet googu damaa bëggoon ñu fàttaliwaat ci nit ñi bi ci njëkk mooy sëñ bi ci loxo la newoon jaareem colonial yi ñoo fi newoon te réew mi amagul indépendance te booba it xam nañ ni ku toll ni Seexul Xadim nga andi ko Touba te amoo jafe-jafe autorité yi fa newoon ci waa colonie française loolu ab liggéey la boo xam ne am xel la koy def bi ko ñaareel itam mooy dal gi nga xam ne nit ñi daloon nañ ko ba ñu ne ci kër gi xamul ne ku baax ki jóge na fi ba maam Thierno ñëw wax leen ko léegi buñ ko xoolee ci jamono ji nga xam ne kilifa dafay jóge ñu bokk koy denc nit ñi duñ leen may ñu denc ko ndax loolu it laajut ndax murid yooyaak yii dañoo bokkut wala dafa daggan ci jamono ji te dëgg toon booba loolu it bu ko defee ñu doon ñëw ci ñaar murid yooyu ak yi mënuñoo bokk ndax fañ jaarale ñooñu jaarale mu fi ñi lii rek la dañ leen a yar defar leen ñu nite doon ay jaam yàlla waaye doon ay taalibe yoo xam ne iraada saadiqa moo ne ci ñoom yàlla leen ñor bu ñu yëngu yàlla tax ñu yëngu xam nga rëg-rëg yu bari yàlla taxut sëñ Bassirou bari na ko dara di xew muy di ci sonn bëgg koo fekkee di ci daj lu ne ngir boo liggéey muy nekk ne fekke woon naka waaye bu yàlla taxee jaamu yàlla bu liggéey mat dem yow sab liggéey matut liggéey goo bu la yàqalee sab liggéey mooy xew moo li nga doon ñooñu dañ leen a defar bañ mat moo tax bi sëriñ bi demee lépp dig dal ñi ko war a yëg ko ñu def li ñu war a def mu leer sëriñ moo di duñ ko waxee ak am xel mu mat moo ko indi Touba ndax daa dem gis ki fi teewaloon almuxtalloon laanatullahi alayhim ñu wax ak ñoom ay wax jaar ak ñoom foo xam ne tax na ñu daa koy nangu lam bëgg bokk na ci seen rapport sax dañoo bind ne ma jox nañ leen digal ñu yóbbu ko Touba denc ko fa mu aqatan provisoirement am na loolu bokk na ci liñ bind seen i kii waaw ngir waaye booba moom wax naa ak ñoom waxeen boo xam ne ab julit bu fi jógee li ci war jaar ñoom barab boo xam tax na ñu nangu ko loolu ci saasa ñoo koy indi Touba def li ñu war def lépp delluwaat noonu nga waxee lépp di dal ndax nit ñu yar ñu defar lañ doomu adama nag boo ko yërul defaroo ko moom mala yi duñ sore bu ñu bëggee mu feeñ ci ñoom bu ñu meree mu feeñ ci ñoom waaye nit kuñ defar ba mu nitee mooy koo xam ne mbégteem ak merem du yàq dara du soppi dara ci doxinam loolu nag mooy yar bi sëriñ bi indi woon dañ ko waxoon ne ko rabbi asxaabaka bil himma nit ñi am yitte mooy leen xam ne yàlla leen tax a jóg fii nag bu jamono yàqoo mooy waral nit ñi bëgg a feeñ ci biir jaral leen lu ne te yu mel noonu bu amee ak waar la war a doon kenn ku ne dal ànd ku dal waaye day gis ay booxanteeg yoo xam ne nga xam ne nit ñi daluñ bàyyiwuñ xel li xew ndax loo xam ne yaa ngi ciy dang-dangi yoo xam ne xamoo ba xam balaa lii jeex yow da nga fekki kooku am déet loolu kuy dund loolu da nga dal moo tax ndono li ab yar la faaw nit ñi dañ leen di yar ñu door a mate nit tarbiya mooy defar nit mooy xàjjale nit ak mala waaye bu dee li ci des yor wuroo di lekk ka naan ak nelaw loolu mala yëpp ko dañ koy def waaye ñi mat ab yar lañ leen def moo tax yar boobu nag su manqué faaw mu feeñ ci nit ñi moo waral yi ngi wax yëpp di gis muy am. kon sëñ bi jërëjëf loolu suñu ñaareelu tomb bi dikk gi sëriñ bi dikk fii ban jeexital la mën a def ci ruu yi ak ban njariñ la mën a andil société bi ci dëkk gim dëkkaale ak boroomam diggante société bi ak ruu yi taalibe yi lan la mën a jeexital ci ñoom. waaw xam nga sëñ bi si ruux moom day dund ci yàlla ginnaaw ñoom xam ne sëriñ bi dafa ñëwoon ci jamono ci ndigalul boroomam boo ab liggéey matee mu dellu ca boroomam
waaye nag laata muy dem la ko war lépp def na ko. wax na ci waxam jëf naa ngeen gis, wax naa ngeen dégg, bind naa bàyyi fi. defar ay jëmm yoo xam ne niñ ko santaane woon nit mel ni ci jag mel nañ noonu. rawatina wuuram mu njëkk ba nga xam ne njëkk muy dem ci géej leen defaroon, nga xam ne Alaaji Mbàkke Buso kenn la ci ñoom ridwanullahi alayhim. bokk na ci li mu waxoon ne giñ ci yàlla ne musuma dégg musuma gis ñu leen gën, ndax seenu mat, seen diggante ak seen borom ak seen taxawaay rafet. kon loolu moom mooy dañuy des di nit yi jaam yàlla. waaye mu am njariñ lool nag lu mu jurul mbooloo mi mooy ndax benn barab bu ñëpp yi daje xool yëpp jëm fa, saa boo fa wooyee ni ñu wuy si, boo waxee ñu dégg la, boo leen diggalee ñu def la, benn googu lu li dina bëgg la. ba yàlla di wax subhanahu wa taala wa'tasimu bi hablillahi jami'an la tafarraqu. Tuubaa bokk na ci li jëmal loolu, te li tax mën koo jëmal bokk na ci sëriñ bi fi nekk. fu ab taalib bi nekk wala ku bëgg lu baax da nga yëg ne Tuubaa ruuxiyan yéen a ngi jokkoo. gis nga ko murid fu ñu mën a nekk Tuubaa nangam la ñuy wax. yàllante kon nag ñu fexe ba mu doon Tuubaa loola ci dëgg, ci mbaax gaag set gaag doon daara gaag ak doon jaamu koy yàlla. léegi nag loolu li mu gën a def ci li ñu mooy boole nit ñi, tënk leen ci benn baat boo xam ne baat bi xasee jib ñëpp ànd ca. adduna ak diine dara mënu cee dox sëñ Basiru te benn googu amut. saa bu nit ñi tasaaroo doole néew, bu doole néewee say noonu man laajee ko. léegi nag sëriñ bi indi nañ ko Touba ci ndigalul ci taxawaayu Cheikh Modou Moustapha, waaye mu nekk bëgg-bëggu sëriñ bi. taalibe yi xam ne kon Touba mooy jëmuwaay bi. sëriñ Modou di fi woo nit ñi bu dara xewee dajale leen wax ak ñoom, ku dem yu bàyyi wax jooja boo demee tasaare ko sa ñooñ. kon ab mixwar la boo xam ne mixwaru tawxiid al umma la, ñu wéetale benn le xeet wi bañ nekk benn kut la, benn mbooloo boo xam ne bu seen mbooloo bari wutoo nit ku sóoraale leen ci côté yëpp wàll yëpp nag, ndax loolu bennoo mooy jox jooju doole. ba tey jii xew-xew yi fi am nga xam ne mooy dajookaay bi, lu xew murid dañuy wax nañ déglu Touba, lu waa Touba wax ñu def loola. loolu la diine bëgg. jublu gi ñuy ànd di jublu baytul xaram bu ñuy julli day boole xol yi nga xam ne fu julli nekk ci àdduna bu waxtu julli jotee xam nga ne yàgg sa mbokkum julli yéen boo ko jublu. ruux loolu muy boole ruux yi, dëkk biir noonu lay boolee ruuxi taalibe yi. ndax sëriñ bi fi nekk ñu ñëw di ko siyaare si waaye di tëbbu ci moom, waaye li mu bëggoon daan ko dund ba mu fi jógee it njaboot gi taxaw ci ba lam jottoon a sottal ñu sottal ko. Alaaji Mbàkke Buso wax na ci ay mbindam ne sëriñ bi mu fi bàyyi koo xamuñ ci àdduna ay mébétam yu mu sottal lu ñett. jumaay Tuubaa ci la bokkoon, ak dem Màkka, ak tabax fi jàngu boo xam ne dañuy jóge fu ne ci àdduna di fi sàkku si xam-xam yi diine yëpp. tey mën nañoo wax ne yooyu yëpp ci taxawaayu sëriñ Modou ñu topp ci moom sotti na. kon nekk na barab boo xam ne ku fi dikk magal yi ñu fi woote li njëkk bokk na ci li muy gën a def boole nit ñi. tey am na mbooloo yoo xam ne ay famille lañ, seen tour de famille ci xew-xew yi lañ koy dajale, nga xam ne danañ toog at duñ gisante duñ déggante, waaye buñ dëkkee Touba ñoom ñëpp dañuy dajaloo. waxuma la loolu waaye julli ñëpp tey xew-xew yi xew Touba boo kër goo ci dem xew-xew bu am ñëpp dañu fay daje. nga fekk fi ñu bàyyi ñu bokk ci diine ji ak lu seeni naanu wuute ñuy jokkalante ay kàddu di jaxasoo di saafonte di dundal diine, di jëmmal waxdatul muslimin bi nga xam ne suñu borom moo leen ko sant. te sëriñ bi jàngale woon ne al muminuuna ixwati wal muminaat lii axawaatun wa xayaati xasanaat yooyu ma waxoon bis bu set xew-xew yi am nii da ciy jëm. kon barab la boo xam ne ngir société bi symbole booloo la ak jàppalante. ndax da ngay gis saa bu dara xewee ci réew mi sax ci wàllu politique ak wàllu koom-koom ak bu nit ñi jaxasoo rek xel yi Tuubaa lay jëm. ngay gis kilifa yi nañu fi ñëw di jokkoo kilifa yi nekk kon mu nekk kon barab boo xam ne day boole diine ji di boole xeet wi nit ñi ñuy dund ci jàmm.
di jàppalante ngir jéggi jafe-jafe yi am Touba tey jëmmulu ci loolu jëlal naa réew mi waaye màggal gu mag gii bu ñëwee looy gis adduna mooy ñëw réew yi di ñëw nga xam ne diplomatie islamique dafi jëmm lool sax nag kilifa yu jóge ci ay réew ay président de la république di yónnee seeni hadaya di ko jox al xalifatul muslimin xalifatul muridin di jëmmal benn gil ñooñu loolu liggéey bu rëy la sëriñ Bachir boo xam ne Touba am na ko te li ko may bokk na ci indi gi fi sëriñ bi nekk ñëpp di fi dox di jëm te loolu kon liggéeyu Cheikh Mouhamadou Moustapha la ci ndimbalu yàlla sunu borom mi nga xam ne dimbalu na ko booba ay atam bëriwut waaye nag mat na bàyyi xel baax ni nit ñi du ay at moo leen di atte Cheikh Mouhamadou Moustapha dundul juróom-benn fukki at te fii ne jëm ni misaal ñu koy misaal tey da ngay xam ne kon taxawaay bu mat la lim dund manqué na juróom-benn fukki at waaye teewut liggéey na fi liggéey boo xam ne kon mat moom lañ soxla ci nit waaye du at yu bari loolu nag lu ñu war a jàng la ñu bari ci noonu dañuy doon magum jëm jàpp seen bopp gone te bu ñu leen xoolee ci mag ñii ba ñuy taxawaay yi boobu yaa leen magoon loolu it bind yu rëy rëy la sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu nekk njareem diir ba mu fa nekk di fukki at ak juróom benn yu manqué ay bis bàyyi xel ne ñaar fukki fan ak juróom benn ci muharram 1330 la fa ñëw jógee fii ñaar fukki fan ak juróom ñett 1346 loolu fukki at ak juróom benn yu manqué ay bis la loolu la def njareem liggéey fa liggéey bu rëy xutba boobu sëriñ Mouhamadou Lamine tudd bokk na ci ba muy li mujj a wax ak mbooloo mi dénk leen julli juróom dénk leen fonk ñaan dénk leen bennoo wax ci gëm yàlla nuñ koy suuxate ñu tekkee ñaari fan mu wuji boromam sëriñ Modou ñëw taxawaay bi jëmmal loolu mu doon wax kon xam nañ ne kon ak jóge fi dafa gën a suuxat ruux yi ci gëm yàlla waaye dafa gën a boole mbooloo mi ñu nekk benn jenn doole joo xam ne tax na liñ bëggoon lépp ñu sotti ko bi sëriñ bi wax amoon ci mébét ñi ko suñ Mbàkke bu soo waxee mu jumaay Tuubaa sëriñ Modou taxaw ci mu am gàllankoor yi ci am yëpp xam sornetal nañu ko waaye teewut da koo jéggi mbooloo yi dajaloo lépp luñ ne mënta ñàkk taalibe yi ànd ak sëriñ Modou ñu sotti ko ba jumaa ji jóg ba taxaw àgg fi mu àgg moom wàccu liggéeyam sëriñ Fall la ñu àggale ko loolu ab liggéey bu rëy la boo xam ne war nañ ko yëg waaye war nañ koo jàpp dund ko nag sëriñ Bassirou lu ñu war a bàyyi xel la maanaam barab bii li muy jëmmal ci taalibe yi ñu war a xam li ñu war a doon xam ne genn kilifa lañ am benn jëmuwaay lañ am mooy leen yàlla lañ bëgg ñun lépp luy maye yàlla am murit da ko war a fonk fu mën a nekk di dox di ci jëm fu mu nekk it di fa dund ku nekk ku dëkk Tuubaa barab boo xam ne nii borom bi daa waxoon ne boromam muy sëriñ bi daa waxoon ne yàlla ko womat andi ko fi mu ñaan ko ne ko mu sanc fi Daaru Salaam sanc fi Tuubaa mooy fi njëkk a sanc waxoon na nga leen def saalimatayni ghaanimatayni la ñaan yàlla nañ mucc bari xéewal ku ne xam naa ne rawukaay la ci mucc fitna yi am ci réew mi yàlla nga ko ci musal waaye xéewal yaa ngi fi it nag ñi fi dund jàmm lañ fi dundee te amuñu usine yu rëy amuñu dara waaye teewul ñu ngi dund ci jàmm di dund bi sharaf loolu nag lu ñuy war a sàmm la li koy sàmm di ko soxla nag mooy li sosoon dëkk bi waccaxlu da aban maskana taallumi wa mawdi'al fikri wa tafahumi lam ñaanoon dëkkub diine la dëkkub mbaax la dëkkub jub la faw ñu sàmm ci loolu ngir xéewal gi des fi ndax loolu la ko borom kon kenn ku ne nag ci ñun am nga ci responsabilité kilifa yi ñooy jiite waaye mbooloo mi nañ xam loolu kenn ku ne ci sa kër nga yar ci sa njaboot maanaam dëkk fii wër te nga dëkk feneen dëkk boo xam ne boo fa duggee safaanu mbaax moo lay jafe maanaam bëgg fee baax amul jafe-jafe ku fa bëgg baax da lay yomb ndax li ngay dégg li ngay gis lépp lu baax la bon fi moo fi jafe foofu nag moo tax sàmm la nit ku ne sàmm ko ci njabootam bu njaboot gi dikkee it nga yar leen ci loolu ñu xam ne nit yi Tuubaa lañ buñ génnee nañ xam ne Tuubaa la ñuy représenté buñ xeebee ci ñoom diine buñ xeebee ci ñoom jikko wala ñu gis ci ñoom lu wuuteeg ngor ndax borom dëkk bi néewutoon foofu yaru ci kenn sëriñ Modou mi ku njëkk a wuute it ci mat googu la ko wuutu bu jëflante ay way juróom ñoo xam ne taalibe yi baayam ne waaye way juróom lañ ñii ay seex yu mag lañ bari doole waaye sunu borom dimbale ko
mu mën a ànd ak ñëpp ba yëkkati yoon wi def ko genn kàddu loola wéy ba tey ji nga xam ne tey ji lu coow li bari Cheikh Modou Mountakha lu mu yëkkati baat du ci tey liggéey bu rëy la bu ñëpp am responsabilité sàmm ko nag la sëñ Bassirou. jërëjëf sëriñ Mbacké jàngale bi am na solo lool tubaarkallah yàlla na ñu yàlla defal dégg ak topp xam naa suñu fi ñuy mujj rek mooy bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal mu ji bis Cheikhul Khadim 1936 la ko sëñ Modou Moussa tàmbali woon a woote am na mu ko wootee woon bi mu woowee sëñ Massamba ba fàttali ko la leen sëñ Tuubaa déyeloon dafa wutoon ñu mokkal alxuraan ñoo xam ni diggante barab bi ak mihrab bi booba fondement na jumaa ji ba noppi ñu fexe ba 20 fukki kaamil ak juróom-ñett di ñu wàcc ko ci bis bi yeneen barab yi ci des yeneen koñ yi ña mokkal mu xaddimaat jës bu ak muwaahib bu ak miimiya ñu toog fa di ko jàng ñu ko mënut mu ne lu waay xam ci sikru ak tudd yàlla ak lu baax na ko def loolu la waxoon ne ku ko fi feraane ba bët set sunu borom jéggal la mu mel ni sëñ Mbacké na ma ko laajoon si bu njëkk ba wuy si gi day mel ne day wuute ak ndigal loolee te it màggaayu bis nit ki lam ca mën a jëlee ci lu baax bu jëfee lañ ko digal bu jëfee safaan ba ndax du gën a metti ci moom ba tey loolu it dana mën a fàttali taalib yi nga xam ne taamu ak mbaax ak bëgg barke ak bëgg mucc moo leen di indi ci bis bi waaye bu ñëwee nañ ci war a jëriñoo dal leen di xaw a réer tuuti sëñ Mbacké. waaw kay jërëjëf sëñ Bassirou xam nga mbir mu ne nag nañ ko wootee noonu lañ ko wisee ginnaaw leer na ne Serigne Modou mi ko wootee nii la ko wootee woon dama jàpp ne loolu rek moo war a wéy bu fekkee ne kër gu ne kilifa ga fa ne daa saxal ne ku ñëw ñu jëmale la ci loolu ñu mën a jàngal xaan ñu mën a jàngaloon xasida maanaam kon fanaanee tudd yàlla mel ne kon Serigne Modou fàttaliku yàlla suñu borom mi nga xam ne moo fi andi woon Serigne bi waaye moo ko fi jëlee bàyyi leen fi ñuy nekk kenn ku ne ab digam aksi bu tax ñu delloo leen ci loola teewlu keroog boobee muy ñëw xel yëpp ci loolu la ne woon ñuy tudd yàlla seen borom di ko fàttaliku ci zahir ci baatin mu ñëw nag ngir bëgg loola di wéy waa jàpp ne loolu moo waroon doon programme bi nga xam ne kenn ku ne njaboot ga nga am mooy ne su waxtu sàngam jotee xëy na julli nañ timis julli nañ gee war a dundal guddi gi ñu taal leen ci borom nag jox leen digal ñala yow na nga wàcc kaamil ci guddi gi wala xasida gi tey siwul ansir la na nga ko jàng dollu bii nanga ma nanga ci nekk na nga ko jàng mooy saw sas boobaa yaakaar naa kenn ku ne da nga fas yéene matal saw sas su ko defee ne lu ci mën a ànd ci ay waxtaan yu tax ñu fàttaliku njariñ loolu fàttaliku sëriñ bii tax ñuy dajee li ko boromam jaraloon ànd ak gàllankoor yëpp mu nangu ne yàlla rek koy moom kenn du ko woon pour yàlla loolu nga fexe ba jël ci dara roy ko ci jàpp naa loolu moom war teefu kilifa gu jaboote ku ne ci bis yu mel ne moom la waaye nag nit ñi boo leen wooyee ñu ñëw te waxoo leen dara it nag duñ ne ci dara wax leen dara tegal leen programme jàpp naa ne loolu wax na ndax di nga waxee sëriñ Modou daa woo nit ñi bañ ñëw mu jox leen programme defal li ñii nañ def li ñii nañ def li kenn ku am lu mu man ñu def la ko la man loolu su amee jàpp naa ne la woon dana dellusi te loolu nag mooy njëriñ maanaam fàttali goo xam ne ki bu xëyee dana yëg ne ruuxiyan mi ngi doon dund tudd na yàlla ba xolam ba yaramam gën a saf yàlla ànd ko laa ba ko seet ak teewlu kooku bu xëyee ba dellu ci lam newoon dana yëg ne am na madat tëbbu gu ko guñ ko tëbbu bu yokk ngëmam waaye yokk ak bëggam lu baax loolu nag moom jàpp naa ne warteefu kilifa yëpp la bis yu mel ni ñu bàyyi xel loola ngi wax nii nag nit wuy si woote mbaax ko war faa jëlee aw yiwu jële fay bàkkaar lu moo tax moytu la te mi ngi am nag ñoo xam ne dañuy faat ay waxtu ñu wërta jaxasoo di yëkkati kàddu foo xam ne waruñ ko faa yëkkati di wax taane loo xam ne du lu ñuy wax ci kaw yëpp mi ngi am ci daje mbooloo yi loolu nag kenn ku ne war nga cee bàyyi xel sa bopp waaye bàyyi sa njaboot waaye kilifa gën a yin nag tegal njabootam luy tax duñu mën a jaar foofu it dana ci dimbale nit ñi nga xam ne daal ku yëg ne man kat njaboot gi danañu wuy si ab daayir lañ wala mbooloo lañ
am na programme daal mbaar mii daal fi lañ fas yéene toog bu ñu jullee nangam danañ jàng bëccëg bépp nañ ko yondoo saa mu jullee farata mën nañu jàng kaamil jàng xasida bu nee ba guddi gu jot it ñu teg programme boo xam ne ci la dañuy fanaane tudd yàlla jàng alxuraan jàng xasida waaye fàttali leen man nañ jàng moom yàgg ñu jël genn xasida leeral murid yi waaw sëñ bi lu muy wax fii léeg-léeg ñaan yu rëy yi muy ñaan boromam yow mi koy jàng ngay teewlu loolu yëg ni sëñ bi kat fii muy waxee ak boromam waxee ni kawe na kawe goo xam ne yow war nga dund loolu ci sa xol jàpp naan loolu buñ ci jëme woon nit ñi danañ ci jëm ndax doomu aadama yaakaar naa jógut bëgg safaan da ko lu xam nit dañ koy teg ci yoon mu tege ci boobaa incha allah jariñ dana am jàpp naa daal jaadu na moom ku ñu wuy si ku woote ñu wuy si la nit ñi buñ dëkkee tagal ci seen loxo dara ne leen nii la guddi kat nii lañ ko bëggee yow diw demal fee xasida yii bala ngaa jóg fi na ko jàng jeex te dee ko teewlu di fas rafetal sa digganteeg sa borom gën a jag waaye sa digganteeg sëriñ bi gën a leer boo noppee nga ñaan say soxla ku ne nga digal ko la mu koy digal bu waxtu jotee ñu ànd julli wéy ci ñaan ya roy maag ñoo ñu defoon liggéey bu mat bu julli jotee ñu bàyyi ko dem julli ñëw àggale ñu doon def loolu jàpp naa ne bu waa ku ca fanaan boo xëyee da nga yëg ne yokku nga sa digganteeg sa borom te it yokk googu lay defar sa jikko dana la defar it booy jëflanteeg nit ñi mu gën a rafet jàpp naa ne moom lu ma ta bàyyi xel la sëñ Bassirou. jërëjëf sëñ Mbacké wax dëgg yàlla waxtaan am na solo lool luñ ci doon seenu am nañ ci lu kawe jort ñu ngi ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala dañ ko njëkk woon rek mu yàggal la fi lool gën a barkeel sa xam-xam tëbbul ak wér may la ngir mu sëriñ bi kon bokk yi ñu doon seetaan ak déglu njàngalem sëriñ Mbacké mi mën nañ cee déggee kon ne sëriñ bi fu mu nekk mooy doon capitalu Mouride waaye des na ci dégg itam ne képp kuy wuy ci bisub mbaax la lay may njariñ ci bis ba mooy nga def la borom bëggoon rawatina ka ko woote woon loolu nag weesuwul jaamu yàlla di ko tudd di ko bakk di jàng alxuraan di jàng xasida loolu mooy li ci may njariñ kon daal sëriñ bi sant nañ bu baax xam naa ñu jox la kàddu gu mujj gi nga tàggoo ñu wàcce jotaay bi incha allah. jërëjëf sëñ Bassirou xanaa di dellu di leen sant yéen itam am na solo lool bis jub nga fàttali nit ñi wan leen yoon ginnaaw dañuy wootu ñuy wis yi wan leen yoon bu ngeen dëkkee fii la su waaw ku dégg jariñu dana baax ñu ngi sant bu baax waaw dellu di ñaanal suñu kilifa googu nga xam ne moom fi yàlla teg muy Serigne Cheikh muy nit ku baax ku am yitte ku amal njariñ nit ñi te bokk na ci li ñuy doyee kilifa nag loolu am yitte am dal amal njariñ nit ñi ndax doomu aadama yi dañoo soxla ku leen taxaw ci seen diggante seen borom soxla ku leen taxaw ci seen àdduna te kilifa it loolu lañ koy doyee kon ñu ngi ñaan suñu borom sàmm ko dëgëral ko sàmm it njabootu Serigne Touba gépp sàmm al ummal islamiya ndax diine ji moom xeet bi wenn wee mën nañoo wuute bar bi ñu nekk waaye ñenn ñee Mawlana Cheikh Ahmadul Khadim bokk na tax li mu doon ñaan julli ñëpp lay ñaanal irham jami'al wara nga yërëm bindee fii dënn gu yaatu googu moom la murid bu ne war a am kon yàlla na ko yàlla defal ñuy siyaare kilifa yu baax di leen ñaanal di leen sant yéen itam ci yitte yeeg nit bu nekkee ci barab te fas yéene dox ci luy tax barab ba gën a jëm kanam la taxoon barab ba ñu sos ko nga fas yéene mu yaatu lu am njariñ la tasukaayu xabaar yi loolu lay jariñ ay nit a ngi ci daf yeneen kon ñu jël moom seen xam-xam ak seen man-man fas yéene di ci tasaare lislaam ko jàngaleem ci ni ko sëriñ bi déggee yàlla na yàlla dëgëral leen te dooleel leen yéen itam ndax penc la àdduna penc la moo xam ne lépp fi ne kenn ku ne yaa ngi joxe la nga am ñun nag am ñu baax ak njub lañu am ak mbaax ndax moom la sëriñ Tuubaa indi doon ne ko ci yonent bi alayhi salaatu salaam tasaare ko ci xeet yi kon bu ngeen bokkee ci ñuy góorgóorlu fexe muy tasaare nit ñi di ci jot man ngeen ñaanal yàlla dëgëral leen dooleel leen maa ngi jégalu nag di baalu ak ñëpp di nuyu baax sëriñ Cheikh Abdou mi nga xam ne xëy na ci moom ngeen jaar ñëw moom it am taxawaay lool ci yoon week ci liggéeyu sëriñ bi
suñu borom dëgëral leen ñoom ñëpp doole leen dal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw